ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. bul fàttee abonné. jullit yi ñu ngi sant yàlla subhanahu wa ta'ala moom mi ñu may ñu dellu siwaat ci minbar bii te waxtu yii daanañu fekk ci réew moo xamante ni réew mu sori la woon daan topp xutba gi ci waxtu wi ci jokkalante yi daanaka ñoo leen daan njëkk a julli ajjuma raawe nañ leen waxtu waaye daanan topp li ñu bin génnee ba nin yegsee li ñu ump ci jumaa ji néew na lool xanaa ki ñuy jokkoo ci moom bu julli si wut waaye ajjuma yim julli si yépp buñ ci rëcc amut alhamdulillah ñi sant yàlla mi ñu delloo siwaat ci réew mi ci jàmm ak salaam waaye dellu siwaat ñi ci liggéeyam bii mu ñuy liggéeyloo te teg ñu ko yal na yàlla nangul ñu ko waaye di gërëm nabiyul Mustafa alayhi salaatu wassalaam moom mi yàlla jaarale ci moom diine ji yonent bi nga xamante ni damm nañ bëñam taayif ngir ñun ñu jot ci diine ji yonent bi nga xamante ni deretam ju tedd ja nga xamante ni suuf sax seexlu na deretu yonent bi ba saxaaba yi bu yonent bi musaana wàjji jox leen deretam dañ ko daan naan yonent bi jël nañ ay xeer di ko joor ci jëw yi saxaaba yi di taxaw di riposter di ko défendre ngir xeer yi bu mu yegg ci jëmmi yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye teewul xeer ya am na yu jàll ba derejey basi ci kanamam ga alayhi salaatu wassalaam ngir rek yàlla mën a am ay jullit yu bari ñu ko gëm ci ay barab yu fasantikoo kooko fun toll war na noo gore naan sallallahu alayhi wa sallam waaye war na noo gore ci ñi nga xamante ni jaay nañ seeni tool jënde ko lislaam jaay seeni soxna jënde ko lislaam jaay seenu njaboot jënde ko lislaam muy ñan saxaaba yi ridwanullahi alayhim saxaaba yi nga xam ne kenn amul garaat bu toll ni ginu am garaatu yonenti moom kenn amu ko gannaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye garaatu saxaaba gannaaw saxaaba yi kenn mënut a jot garaatu saxaaba yal na yàlla fayal ñu leen di sant imam Serigne Sam ci wuutu gi mu wuutu woon ak imam Serigne Cheikh wuutin wi ak Cheikh Adama imam Cheikh Adama taxawin wi liñ ci doon ump bariwut yépp ñoo ngi ko daan topp kon nim jàppandee woon ci toppkaay yi yal na saa borom sàmm leen te nangul mbooleem jaamu yàlla yan taxaw woon ak jaamu yàlla yépp mbokki jullit yi bind bi ñuy fàttalante mooy rek li Serigne Sam doon nafar ak ñun àjjuma gi weesu mooy bisu arafa ak bis tabaski gin jëm bisu arafa day bis bu màgg ca sun borom la tax mu màgg nag borom bi moo ko jagleel ndax mooy bis boo xamante ni yàlla day wàcc ba agsi ci asamaan su mujj si tiim àdduna tiim waa arafa mbooleem ña taxaw arafa yépp mu tiim leen di leen tiitaroo di tiitaroo naan sama jaam yi pënd gin pënd seen bopp neen gii ñu def ak seen yëre yu rafet yin wan ginnaaw tànt yi nii fanaan bàyyi ay lal ginnaaw di fanaan ci basang kenn dongu leen ko jaral muy saa jëmm ji malaaka yi daal di wax malaaka yi ushidukum anni qad ghafartu lahum seedeel leen ma ñeenee gërëm naa leen ñeenee jéggal naa leen mbokk yi loola nekkul lu ndaw am ci biir malaayika yi am ku ne ko inna fihim fulaanan murahaqa biir ñi ngay jéggal am na ko ci fees dellaki bàkkaar avant moo ñëw fii borom bi ni ko lu mën a def xanaa du man la tooñ ala qad ghafartu lahum xanaa waxuma leen ni jéggal naa leen xoolal inna fihim fulaanan murahaqa ibna fulaan diw la doomi diw la barab sàngam la dëkk borom bi ni maa ko bind man la tooñ du man la tooñ waaye jalal naa ko ba mu ñëw tey fii ci montagne wii toroxlu gu toll nii yëg leen ni seedeel leen ma yéen ñi ma nekkal ci kaw asamaan seedeel leen ni ku teew Arafa tey jéggal naa ko mbokk yi yal na yàlla boole ñu ci njéggal googa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla li muy gracier ci sawara ci bisu arafa
amul bis bu mu koy def bisu arafa day sëq rek ay tur yu newoon sawara di sànni àjjana day sëq rek di sànni ndax kontante gi muy kontante bis boobu pour nga gis mbégte mu toll noonu ci moom bari wut lu muy am moo tax day tibb rek ci ñoo xamante ni seeni tur ak seeni cër sawara la woon muy tibb di tabal àjjana yàlla nañ ca bokk yàlla nañ bokk ca ñami goreel mboo waral nag bu yàlla dee kontaan ca waa arafa seen taxawaay yeex ñun la yow nag amoo wërsëgu taxaw arafa waaye am nga wërsëgu dem arafa kon na nga woor bisu arafa yonent bi day bëgg ku demul arafa ba mën a am ca loola nga jéem a woor gi ngay woor ci arafa moo lay jokkale ak jéggal gënuy jéggal waa arafa nga xam discours suñ borom boom bu dee wàcc rek yow mi woor bisu arafa da ngay duggaale ci discours boobu donte sa tur nekkul turu waa arafa ndax di mu Makka waaye woor gi nga woor bis bi méngale ko ak waa arafa dana tax fu discours bi wàcce liste bi wàcc rek sa tur duggaale ci biir sallallahu alayhi wa sallam nag wax ci lu rëy yenent bi nee na ku bëgg a gome sa bàkkaar yi daaw bëgg a gome sa bàkkaar yi déwén mooy at mi ni dugg te weeru tabaski moo mujj ci weeri ati lislaam yi weeru tabaski moo mujj ci weeri ati lislaam yi weer wi lay tàggu kon bu doon weeru tubaab ñu ni décembre tabaski gi mooy décembre weeru lislaam weer wii ci ngay tàggatoo ak atum lislaam ñun la nag yaa ngi tàggatoo ak atum lislaam fexeel nag at mi bari woon na loo ci juumoon sa digganteeg sa borom fexeel nag ba tànn ci benn bis gome juum yépp loolu dama ni ndékki ak añ ak reer jaru ko ndékki ak añ ak reer jarul benn bis nga toog di ko ndékki ngir mu xañ la lan bàkkaar yi daaw ba ren nga dese ko ba léegi loolu jaru ko sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmu arafa day effacé bàkkaar wi daaw ak bàkkaar yi déwén zunubul maadiya wa zunubul qaabila mbokk yi benn bis suñ boroom rëcc yi ñuy rëcc suñu biir suñ digganteek moom mu mën ñoo jéggal rëcc yooyu ana lu jar mën a bañ a muñ bis boobu dara jaru ko yal na yàlla wërsëgal ñu woor ko yal na yàlla wërsëgal ñu woor ko bis yu mel noonu nag bakkan day taxaw seytaane taxaw ndax yonent wax na ci benn hadiis ni saa yu yàlla seedeloo malaaka yi nii gërëm naa ñii fi teew jéggal naa leen seytaane day jooy gaa yim àndal yépp jooy mu ne atum lëmm may jéem di tarxisloo ba naagu ni ñii am naa leen benn bis ñëw yàqal ma lépp kon ndekete yow yaa ngi jooyloo seytaane ci woor gi nga woor ci bisu arafa nan ko woor yéene waale suñ waajur ya suñ borom defaale tawfiix ga fekk leen fanu ne nan ko woor am ci yiiw waaye wooralaale yiiw ji nga séq ko ki la meññi ba tax nga mën a woor ki la meññi ba tax nga mën a woor nga yéene waale ko ci amaana mu ngi fi waaye mage tax na munta woor amaana jiitu na ba tax munta woor kon sa woor gi fas ci yéene am ci tuyaaba waaye waajur wa tamit séddu ci na ni bàyyi xel loolu na ni bàyyi xel sunu jaamu yàlla ñu ciy sédd ñi tax ñu ñëw mbokk yi duñ guddal ci loolu waaye bisu arafa ngoog képp ku bëgg te nga gëm rasulullah nga gëm ni wa maa yantiqu anil hawa du wax mukk ci bànneex te nga gëm ni lu ñuy jariñ lu ne rek leeral nañu ko kon nag kenn ku ne yaa ci des man ak yéen ak ñeneen feneen ñoo des ci sunuy bàkkaar yi daaw suñ borom jéggal ñu ko loolu moom ñi ma xiif rek moo ñu koy may te yàlla tax bi ci topp mbokk yi mooy jullik iid nan góorgóorlu ci teewi ji jullik iid jullik iid yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis boo xam Jaabir ibn Abdallah moo ñu ko jottali sallallahu alayhi wa sallam nee na buñ génnee di julli ji iid malaaka yi dañuy pointé ci mbedd yi ñuy jaar di dem ci jullikaay yi malaaka yi dañuy taxaw ci mbedd yi yor liste koromu ñu bind fa yaktubuuna asmaa alxaadirin di bind turu ñuy julli ji garab yi ngay romb di seede ni yaa ngi dem
mboolem garab gorom bi nga julli ci it dana la seedeel sa borom ni yaa ngi doon dem moo tax ñuy bëgg boo dee julli si it yoon wi nga jaar boo dee dellu jaar ci weneen yoon ndax mbedd mi nga jaar seede la nga jaar ci weneen yoon beneen yoon amaat lu muy seede looloo waral bu nu jullee timis ba pare di naafila nga randu fi nga doon jullee farata nga randu julli feneen mooy foo sujjóot rek bu ëllëgee dana la seedeel yàlla gannaaw sujjóotoon nga ci barab bi farata dañuy bëgg nga randu sujjóotaat feneen naafila ndax foo mës a sujjóot ci kaw suuf rek dana la seedeel yàlla la nga fa defoon mbokk yi waaye yemul ci loolu malaaka yi dana day am ku taxaw ca kaw di woote kàddu gu kawe naadaa munaadin ala qad xafara rabbukum seen borom nee na gërëm na leen seen borom nee na jéggal na leen te booba yow yaa ngi julli buñ kàbbaree rek bay kàbbar tabaski yi rek da ngay dégg kàddu goodul dégg ndax say nopp amaana neexul ba nga mën a dégg kàddu malaayika waaye nag am na seede boo xamante ni ña nekk ca jullikaay ya ñoo koy am waaye mbokk yi képp ku yàlla dogal fa ngay jullee melut ni kon jullikaay bii nga xamante ni jàkka la dañuy julli ci bayaal bu mag kuy julli ji tey jullee ci bayaal bu mag baa ñuy julli di jullee ci buntu jàkka ja waa buntu jumaa ja sunna day tere jullik iit ngay ñëw di naafila jullik iit ku ñëw da ngay toog bu fekkee ni fii nga jullee ci biir fii moom da ngay def tahiyatul masjid mooy nuyu jàkka ji waaye jullik iit kenn du naafila lu ko jiitu kenn du naafila boo sëlmalee masala yu ni war di leeral la ndax dafa sew jullik iit kenn du naafila li ko jiitu kenn du naafila buñ sëlmalee ku ñëw fekk imaam tamit di jàng aw saar ak faatiha fekk raw nan la na nga kàbbar bi imaam di jàng na nga kàbbar juróom-ñaari kàbbar ya na nga kàbbar juróom-ñaari kàbbar doo ko diglu njàng ma ndax dan laa raw kàbbar te kàbbar ga sunna moo akkada la kon yow gannaaw ñëw nga fekk ñu ngi julli te ñoo ngi ci saar wi wala ñoo ngi ci faatiha gi am na juróom-ñaari kàbbar yu jiitu kàbbaral juróom-ñaari te diglu njàng mi kon loola lu ñuy war di leeral la waaye ku yàlla dogal nga war a lewetal ab gàtt lewetal gàtt nit du rendi nit bu doon rendi Ibrahim ba mu tëree Ismaïl kon dana ko rendi nit du rey bokk nit du rey day rendi keroog ba mu tëree Ismaïl bu doon rey kon Ismaïl a faatu waaye nit day rendi waaye kiy rey yàlla mbokk yi ku tëral doomu jàmbur wala xalaat ki la tàggatal doomi jàmbur ki tëral doomu jàmbur jël paaka di dawal ci put gi wala xalaat ki la tàggatal doomu jàmbur baayu jàmbur nga tër wala doomu jàmbur ngir bégale ko say doom baayu jàmbur ak doomi jàmbur nga tër ngir bégale ko say doom ki la tàggatal loolu ndax mut ta xalaat ci rendi gi foofa kuy teewlu rek ak ree ako kaf yooyu yëpp du ne sa xel kuy teewlu rek tëral nga doomi jàmbur nar koo bégale say doom yaa ngi fees doomu jàmbur ak di ko toj nar koo jox say doom ki la tàggatal loolu jar na xalaat boo ko reggee ba noppi nag boo reggee doomu jàmbur na ba nar koo mooy yàlla nag foofoo jara nag gën a xalaatati reggee doomu jàmbur nar koo reesale mooy yàlla foofu tamit beneen mbir la kon yow mi war a lewetal ab gàtt lii sunna ci yow moo boo xëyee bañ a ndékki bañ julli iit ba noppi lii sunna ci yow lii sunna waxuñu farata la nag waaye lañu gën a loon ci yow mooy nga bañoon a xëy ndékki korite la ñuy xëy ndékki waaye tabaski moom kuy lewetal la ñu gën a loon mooy nga bañ a xëy ndékki ba nu rendi gàtt ba noppi boo dee ndékki nga doog a ndékki yow mii lewetal waaye ñi lewetalut nag waxuñu ñoom nan xëy bañ a ndékki waaye ku yor paaka nar a lewetal rek sunna la ci yow nga xëy bañ a ndékki loolu nag ay masala la yoo xam ne buñ amul temps yu mel nii ak jataay yi di ko leeral dégg ko fenn dëgg lu yomb kon nan bàyyiwaat xel ni jullikaayu iidi jéggalukaayu bàkkaar la jullikaayu iidi
ngërëmal yàlla la jullikaay yi iidi jot kado ak sun kado yi yàlla di joxe la yawmul jaiza bisu kado yi kon nag ñoo ngi ndokkeel ñépp di ñaan yàlla ñu yegg ci ak jàmm te defe ko kon ni ko sunna diglee te bañ koo jëf-jëfi aada yàlla nan ko teewee te def ko jëfinu sunna te bañ koo jëfi aada jëfi aada day yàq ak jaamu yàlla yàlla nan ko jëf-jëfi sunna te buñ ko jëfee yàlla na yàlla nangu ko yàlla dindi suñ xol yi puukariwu ak tiitaru jaamu yàlla yi bari na tiitaru ak puukari waaye yàlla dindi ko ci suñ xol yi yàlla nañu yàlla rek di ñor ci li ñuy def rek te koy teg ci njàngaleem Mustafa alayhi salaatu wassalaam tawil lana umrana saxix lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa ya allahu wa dammiran kulla aadain tudirru bina qabla alwusuli lana ya allahu ya allahu wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaaya dahra ya allahu bur yàlla yaa mën a sàmm yàlla nga ñu sàmm pour yàlla yaa mën a samp yàlla nga ñu samp koo samp kenn du ko sempi yàlla nga ñu samp bur yàlla yaa moom fan wi yàlla nga ko guddal koo guddalu aw fan dana fi yàgg yàlla nga ñu guddal bur yàlla yaa moomug wér yàlla nga ñu wéral koo wér dootul tawat yàlla nga ñu wéral bur yàlla yaa xam aajo yi yàlla nga ko faj koo fajal aajo du jaaxle yàlla nga ko faj bur yàlla bopp yi tëju na yàlla nga ko ubbi bur yàlla gor yu bari sa ngéem nan yàlla nañ siggi bur yàlla gor yu bari sa ngéem nan yàlla nañ siggi bur yàlla gor yu bari sa ngéem nan yàlla nañ siggi yàlla dénk njaboot gi yàlla nga leen jàppale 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 yow rek yaa ci man dara yàlla nga leen jàppale yow rek yaa ci xam dara yàlla nga leen jàppale yaa am te yaa man yàlla nga leen jox te jox ñu yàlla bu nuy sunuy noon ree yàlla bu nuy sunuy noon ree yàlla bu nuy sunuy noon ree amin ya rabbal alamin